bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. mbokki tey la alxames tombe fukki fan ak benn ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook fukki fan ak juróom benn ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. bokki tey de alxames fukki fan ak benn daje wut ak lim bu fat. bis bi mu tombeel itam bis bu rafet la, kon tey lépp rafet na ci. lépp lu baax lu ci waay bëgg a def wala mu bëgg ko cee doxi mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee suba ak jàmm mbokki mi nga war a dajeeg ajjuma tombeeg fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaati gàmm. suba di fukki fan ak ñaar moom itam daje wut ak lim bu fat. bis bi mu tombeel itam di ajjuma rafet na, kon moom itam lépp rafet na ci. kon tey di fukki fan ak benn, suba di fukki fan ak ñaar, ñaar yépp rafet na. lépp lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke incha allah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbalu tey bi mbokk yi liñ ciy waxtaane mooy liy saafara gimiñ gu xeeñ. gimiñ gu xeeñ mbokk yi loolu mu mel ni feebar la. day am nit ñoo xam ni ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye bu ñu waxee jëmale la rek tóor bi jóge ci seen gimiñ rek day xeeñ xunn. loolu nag mu mel ni feebar la boo xam ni ci biir bi lay nekk, kon du ci gimiñ gi waaye ci biir bi ci mbàq gi foofa la. moo tax bu waxee rek am odeur buy génn boo xam ni day xesaw, nga xam ne lu nekk dana ko def waaye du tax xet gi deñ. dana borosu, dana soccu, dana laal parfum, lu ne dana ko def rek ngir bëgg a dégager xet gu naqare gi. waaye loolu mu mel nekkul ci gimiñ gi waaye ci biir bi lay jóge jaar ci gimiñ gi genn. muy ñi nga xam ni dañuy am xetu gimiñ. loolu li koy saafara mbokk yi, dangay utu doomu laaj nga xoole ko ba mu set, nga fejar ko fejar yu sew. utu lem piir, nga ut lem piir milaase ko ak moom. kon doomu laaj boo ko fejaree ba mu sew dangay ut lem milaase ko ak laaj bi, di ko jël kuddu suba ak ngoon incha allah. ki nga xam dafa am xetu gimiñ na ko saxal mu set. doomu laaj lay jël xolle ko ba mu set, fejar ko ba mu sew, milaase ko ak lem piir, di ko jël kuddu gu ndaw suba ak ngoon incha allahu rabbi. bu ko defee ab diir rek mu mel ni loola dana tàggook moom incha allah ci kàttanu suñu borom. mbokki loolu lañ leen indi leen tey ci seen yóbbalu bis bi. xanaa di leen fàttaliwaat rek suñuy numéro téléphone ñi nu soxla. numéro orange bi 77 la 244 75 67. numéro orange bi 77 244 75 67. numéro tigo bi 76 648 32 64. di fàttali mbokki ba tey itam ñi nga xam ni yóbbali jàll yittewoo nañ ko mën nañoo dem Xelcom Matin. site bi ñuy wax Xelcom Matin ku fa dem mu mel ni yóbbal boo fa soxla rek incha allahu rabbi ma nga fa ci YouTube bi. yóbbal bi bët bu set dafay jàll. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.